mbokku internet MPROD TV ñëw nañ nag tey comme suñ doxantu yi rek après victoire u Jomaay bi dañoo doxantu woon jàkkaarloog nag koo xam ne élément bu déterminant la ci victoire u Jomaay muy Moustapha Thiam Sagnang Ada Xasaayit léegi nag Moustapha du ma guddal sax samay laaj Moustapha dama naan la sax sa ànd ak Jomaay lu ko wundu. jërëjëf El Hadj Medoune ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi nuyu bu baax bokki Sénégal yëpp di nuyu am di jàmm yi di nuyu xarit yi di nuyu soppe yi di nuyu nag kilifa yi diine yi ak kilifa aada yi di nuyu waa réew mi di nuyu waa bitim réew victoire bi génnu réew mi victoire bi victoire u Sénégal la. ndamul réew mi la ndamul Sénégal la waaye El Hadj Medoune ku xool ni may waxee ak sama jëmm ji nga jàkkaarloo nga xam ni bëgg naa lool tey. lu la bégloo dama ne la balaa ñuy dugg ci mbég mi dama laa gisoon sa mbiru politique sax daawoo ci dugg. damaa jékki-jékki gis la nga fés dëggantaan ci Jomaay. waaw te boo doon xool sax da nga naan Moustapha Thiam ca nguur gële la daan àndal. lu waral loolu. nga teg leen na le ànd ak Jomaay. jërëjëf El Hadj Medoune. waaw. mbaa xam nga ni ku ñeme dañ laa dey. jàmbaaramul kun dimbali am. li am ci weer yii. waaw du ma ne li am ci weer bi de li am ci weer yii. am ci Sénégal. bruit bi bari yëngutu yi bari marche bi bari yàqu-yàqu yi bari liggéey yi arrêté dund gi seer bari na extra yoo xam ne su ma toogoon di ko lim tey ba suba du mu fi jóge xam nga lu ma dugal ci parti Diomaye. waaw. damaa xam le président Ousmane Sonko. waaw détermination bi mu am ak bëgg-bëgg bi mu am ak gëm-gëm gi mu am ak tubaarkàlla maasàllaa détermination bi nga xam ni moom la wax ni sénégalais yi am naa détermination boo xam ne bu nu ma joxee réew mi ma tabax Sénégal te tabax Sénégal fi ngay jëkke tabax Sénégal mooy ndaw ñi ngay canaliser ba téye leen. nan ngay téye ndaw ñi nag El Hadj Medoune ay ndaw nan la ñuy téye Sénégal li fi ëpp mooy xale yi jeunes yi. amunum xëy amunum gont. li ci ëpp ci ay xale léeg-léeg nga gis nga dem marché Thiaroye jël sa téléphone def ko ci sa poche boo lambee doo daj dara. ñu tafu la. dana lay tafu jël li nga yor. bu ñu fa fekkee calpe yóbbu ko contrôlé nu ba xam calpe bi sa dépassé ci nekk contrôlé wu nu calpe bi. da ngay jënd matériel boo xam ne moom nga war a yóbbu sa njaboot contrôlé wuñ loolu xam nga lan moo leen xiir ci loolu. danoo amutum xëy. waaye le président Ousmane Sonko bi mu ñëwee dañu bu ma joxee réew mi ma tabax réew mi ñu laaj ko ne kon lan ngay tabaxee réew mi mu ne xam ngeen nan lay tabaxee réew mi ñu ne ko yow rek la ñuy déglu mu bind livre teg ñi mën a lire livre bi dégg livre bi waaye nag tubarkalla macha allah xam nga lan la ñuy déggee livre bi mooy carte électeur livre bi Ousmane Sonko bind. xam nga nan lañ ko déggee. mooy carte électeur. Moussa waay kon yow da ngay weddi tuuma gi ay nit ñi di wax naan Sonko bëggul géwél. xam nga loolu ñi koy wax ñëpp xamuñu Ousmane Sonko ñi koy wax xamuñu Bassirou Diomaye Faye. géwél kenn bañu ko képp koo xam ne deret ngi circulé ci yow nga judd ni nga war a juddoo xalaa kulli xaali di nga bëgg géwél. waaw ñiy wax naan. géwél du contre nguur. waa xam nga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa waxoon wax bu riis géwél ba dafa ñëw ci moom di ko way am ku jógee na le ñëw ci moom ni ko sëñ bi maynu sëñ Cheikh Mbacke daal ni kooko toogal mu toog mu ni géwél bi àggaleel li ngay wax géwél bi dugg ci maam yi sëriñ bi di ko bàkk di ko jiin ba sëriñ bi yaram bi tàng mu ni ko ñii sëriñ bi yëkkati lim yoroon lépp jox ko ni ko ñii ñaar rekk leen di bañ ku amutug juddu ak ku amul loo joxe te Ousmane Sonko ñaar yooyu benn dalu ko ci am nag juddu yor na lu mu joxe ñun nag képp ku bëgg a falu ci réew mi di nga wax ak ñun. barke Xaadimu Rasuul ku mën a doon ndomb ak tànk goo bëgg a am ci àddina boo ko bëggee boo fi bàyyee géwél yi doo am ndax ñun ci réew mi lañ dëkk te xam nañ li xew. waaw ñi toogunu noppiwunu. waaw déedéet man damaa gis ñoo xam ne sax ñu ngi leen di gaaruwaale naan da ngeen di toog muy dox yéen. waa xam nga waa kër Sonko yi duñ ànd ak kuy toog muy dox. waa xam nga loolu ñi koy wax mooy ñi amul détermination ñi bëggul réew mi ñoo koy wax ak yàqkat yi. ma bëgg nag damay alerter dara. nanu réglé. waaw nanu réglé te teey li ma xam bari na.
ñan ñooy réglé. dama lancé appel dama ni. nanu réglé nanu yaru nanu teey li ma xam bari na li ma gis bari na te nag buñ ma moytuwul dinaa dénoncé. yow looy wax nii. barke Serigne Touba buñ ma moytuwul dinaa dénoncé dinaa wax li xew ci réew mi. ñan ngay dénoncé te bu ma tàmbalee kenn du ma noppiloo. Médoune. damaa yàgg ci dëkk bi tooguma noppiwuma. ku yàgg dama ni ku yàgg suuru di nga xam andi yi boy ak yurut boy. man xamee na andi yi boy ak yi boyut. nanu def très attention te leeral mbir mi nag yi war a leer bari na de. barki Sëriñ Bamba yi war a leer dama ni nguur gi amul tappale amul caaxaan amul kasaw amul jële fii rawale fee déedéet mbir mi dañ koy teg ci leer ci lu leer. kon xaalis bi daal ku ci jot a mos. dama ni ko pasar pasar di nga ko fay ku mus lu leerut dinañ la woo nga ñëw ñu laaj la mbir mi fan la jóge ak ku mën a doon nag koo jàpp ni banaa ko moom la jiite. yow looy wax nii. maa wax loolu de mbir mi dina leer ganeen xar kanamu Sénégal ngay gisaat. mbir maay wax ak yow Bassirou mi toog borom mbég meeg taar bi. waaw. waay Samba nekkul fii ci réew mi naan c'est-à-dire de dina immigré dina wax ak réew mi lu mën a dégg waaye dina jëf ci réew mi lu nit ñi mën a xool. Moustapha te nag bu waxee nu naw ko bu jëfee nu naw ko. Bassirou bu waxee nu naw ko bu jëfee nu naw ko jàmbaar la as gor la noobul la waaye Médoune yaram daw na xam nga lu tax. lu daw loo yaram. Bassirou xam nga fan la woore. waaw. fan la umee koor. ci kaso bi waaw. fan lay korité ci pale bi. ku nangu ku bañ ku wérante jël ñu daan la ci saako fëriñ wérante amatul foofu gars yi nañu nangu dogalu bi yàlla dafa am ñu ma woo. bi élection yi desee 7 jours di ma menacé. menace. du benn. waaw foofu sax balaa nga fay par ndollu parce que dama ci menace yooyu. waaw dama cee foree ci wow bëy ne am na jigéen ju sant Kebe dëkk Touba moo nekk seen ginnaaw yéen ñett. waaw xam nga ñooñu ñiy wax loolu xamuñu li ñuy wax ndax xaw ma jigéen Kebe moom ñoo ko sant Touba bari na. di jigéen ji ngay àndal te nga profil ko sax. waaw jigéen ji ma profil. waaw moom àndut kenn sëñ Touba la àndal. mooy soxna muumi sax ñu dugg yegg ca tur. waaw yaa ko tudde waaye dama ni soxna muumi moom mënu tudd. waaw moom àndut kenn sëñ Touba la àndal moom sëñ Touba lay liggéeyal amul genn jot benn jot la am muy liggéeyal sëñ Touba. Moustapha mën ngaa kitaabu ne soxna muumi nekkul seen ginnaaw. dama ni soxna muumi nekk na sunu ginnaaw ndax sunu yaay la. soxla sunu am ci àddina ci mbirum àddina moo ci gaaw dinu dimbali ci saayir ak ci baatin waaye lii ñu engagé woon xam nga lu ñu ci dugal doon ay citoyen dëkk ci dëkk bi bëgg réew mi jëm kanam. ñu xam fi réew mi jóge ak fi réew mi jëm xam ne fi réew mi jëm arrangé nañu ñu xam ci ñu xam nag li xew moo tax ñu takkaayu ba dëgg def wenn say fas yéene jàppale président Ousmane Sonko fas yéene jàppale le président Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci biir palais mu am ndam. Moustapha biñ ne élection bi suba la. waaw. Moustapha sax dox naa boori Liberté 5 ca booru grossiste yi. gis la daa mel na ay sarax nga doon jënd boobu. waaw lu ne. kaay nag Médoune. ndax booba est-ce que nelaw nga ndax yëf yi bu dëpp woon Moustapha. est-ce que yow gis nga ma. gis naa la maa lay gis Liberté 5. damaa teel a jóg bis booba. mboolem lu ñuy saraxe. lu war a génn ci réew mi rek saraxe naa. man élection yi bi mu jub see Médoune dencutuma dara. da nga may xool may dox sax nga di ma yërëm. barke Sëriñ Bamba. lu nekk ñàkkule naa ko ci nag. lu nekk yàqule naa ko ci lu nekk yàqule naa ko ci lii dégg naa ci lu nekk nag waaye ma gëmm taxlu xam li ma bëgg. Moustapha dañuy ñëwaat ci menaces yi kan moo la menacé. ñi ma menacé xam nañ seen bopp ay DC yoo xam ne tekkiwuñ dara jëmunu fenn ay mandaari lan sàcc alalu réew mi di ma woo téléphone waaye nag man sama làmmiñ demul ci sama poos sama làmmiñ demut ci sama poos boo ma waxee benn fanweer ak juróom-ñaar laa lay wax ak benn bu ndaw taxaw di la xaar nga indi benn ma tudd. man di gis naa statut Serigne Gadiaga waaye am na lu mu waxanteeg yéen de. waaw sëñ Gadiaga nag moom ay mbiram mën naa cee bañ a xuus xam nga tax mën naa cee bañ a xuus. moom ci système bi la nekk rek daal ñu nag moom ñoo bokk programme. lan mooy ci système bi lañ nekk. dañuy liggéey rek réew mi rek nu ñor réew mi rek moom ci daa nekk ci réew mi ma nekk ci réew mi loolu la rek affaire bi. loolu la. Moustapha léegi ban yaakaar nga am ci Diomaye bu yi. ba pare ma ñëwaat ci Cheikh Gadiaga moomu nga wax. waaw. Cheikh Mbacke Gadiaga. dafa def benn vidéo. Médoune jërëjëf. dal ci tudd suñu tur man Aada Xasaayit Sagnang Mbaye ak Médoune Fall. ñuy am bés boo xam ne dañ koy defal Seydouna Mouhamad di ko def chaque année ci weeru koor. waaw mooy bu Grand Théâtre. bés bi defaluñ ko Macky Sall
defaluñ ko Amadou Ba defaluñ ko Sonko defaluñ ko Bassirou Diomaye Faye bi nu koy def di ko jàpp démb la tey doog di ñëw saa bu nu duggee ci Ramadan Mubarak ñu dem Grand Théâtre yëkkati xaalis fay saal ba woo suñuy soppe woo suñuy xarit daal ni le communicateur traditionnel waa kër Cheikhul Khadim ñooy tàntal Serigne Touba fii ci Grand Théâtre mais foofu sax nee na yéen. waaw yéen Alsaan Mbay moo leen ngembaat tamit mooy fay saal bi. Alsaan Mbay sunu mag la sunu xarit lépp lu nu dugg ci àddina dina ci ànd ak ñun ndax ci mbaax lay dox ci mbaax la ñuy dox muy sunu mag dinu conseil dinu digal lu baax bu gisee ñu nekk ci loo xam ne aw safaan loo xam ne dëpp wut ak diine ak lislaam bu fekkee toogu noog moom bu ko déggee day yëkkati téléphone am woon te lépp lu mu nu tere nu bàyyi ko du nu xiirtal ci lu bon lu baax rek la ñuy dugal kooku mooy le griot du VIP Alaaji Alsaan Mbay lu ko waaye di waxal te waxuloo ko lu baax rek yàq nga ndax moom ci lu baax ci lay xëy ci lay gont point final loolu la nàmp ni mu juddoo rek noonu lay jëfee képp ku ko tudd ci ay vidéo di wax naan yaa nekk ci ginnaaw nangam ak nangam Alaaji Alsaan Mbay ku ko xam-xam ko président Macky Sall ku xam Alaaji Alsaan Mbay xam ko la première dame Marème Faye Sall mu baax mi nga xam ni damaa wax ni réew mi dinañ ko jooy ku nangu ak bañ première dame réew mi dinañ ko jooy ndax jigéen ju baax la jigéen ju bëri valeur la jigéen ju daan soutenir la dina dimbali guddi ak bëccëg loolu mënta ñàkk man nag ab géwal laa ku ma defal lu baax ma wax ko ku ma defal dara du ma ko wax fii laa nekk leer na mbirum. léegi Moustapha. waaw fi mu toll nii yëf yi daanaka taxaw na. waaw léegi yow taxawaayu mbay peex sa papa ju mel ne mbay peex. ndax benn instant biñ ne dañuy annuler yëf yi. booba yaramam tàng na. nee na bu mag ki accordé wul loolu gone yi génn noo gisee wax jooju. waaw loolu nag xam nga ay wax la rek. Alaaji Mbay Peex ku ko xam-xam ni réew mi rek ko ñor. porteur de voix la. te du wax lu ñaaw lu baax rek lay wax. Alaaji Ablaye Mbay Peex géwlu yoon wi. Alaaji Ablaye Mbay Peex moom sëñ Abdou Khadir. Alaaji Ablaye Mbay Peex géwlu Cheikhul Khadim loolu kay jeexal nay wax sëñ Tuubaa ku bon du ànd ak moom. Alaaji Ablaye Mbay Peex géwal la ku mën a doon ci àddina nga bëgg dara ci réew mii boo ñëwee di nga wax ak moom te boo ñëwee Touba siyaar si Cheikh Mamadou Mountakha wala nga koo mën a siyaar si boo ñëwee moom ngay fekk mu toog bu sëñ bi waxee mooy jottali Alaaji Ablaye Mbay Peex ci yoon wi la bokk ci réew mi la bokk. kon moom régime bu ñëw. dina ci bokk doo ko déjati. déedéet régime bu ñëw mu bokk ci waaw ndax moom lu wax rek lay wax réew mi nag ku fi wax lu baax dañ laa gis nga ñi géwal yi nañ leen fonk géwal yi di wax lu baax nañ leen fonk lii nuy def buñ ko xeeb dono la te dono dafa foor képp ku wàcc sab ànd boo wàccee sab ànd boo dem fekk borom mu toog ci. Moustapha looy xaar ci Jomaay. li may xaar ci Jomaay mooy mu tabax réew mi ba mu jekk Jomaay li may xaar ci moom mooy xale yi nga xam ne amutum xëy amuñum xëy mu wutal leenum xëy xar kanam gi mu fekk réew mi mu suppi ko defaat ko geneen xar kanam te nag Jomaay nee naa la léegi ku am détermination la. billaahi bu toogee 6 mois waxuma la 1 an de bu toogee 6 mois nga xam ni caaxaan faaxe baati nag bëti neen du benn pom du morom new. Jomaay borom 2 galons yi. te daa assumé bi mu toogee ci télévision bi. ñu laaj ko Jomaay ndax yow ñaata soxna nga am dañuy 2 galons laa am ba pare génne ko. adduna bépp gis ko Moustapha foofu am na koy gaaral. assumé dafa assumé 2 galons yi Jomaay dafa assumé 2 galons yi. kon kële dafa daw kon nag Jomaay léegi may na audace nit ñi nga xam ni ay benn lañ yor. da leen a jox ndigal ni ku mën a takk ñaar takkal ñaar. madame Maxi Moustapha Thiam la de. maa la de ñi yor benn jabar Jomaay nee na leen yéen ñëpp maay président réew mi ci ñaari galon laa yor. laa ilaaha takk leen yéen yor benn takk leen ñaar man nag Jomaay fekk na ma ci ñaar man. fekk na ma ci ñaar te du ma tullanti. yow maag Jomaay ñoo egsi ko. yow kon ñaar nga yor nii Moustapha. 2 femmes. Moustapha léegi. maa la ko wax de. looy sante say am di jàmm. say mbokk ña la jàppale woon. ndax risque nga jël risque bu doy waar nga jël. waaw Medoune duggoon naa ci xeex bu métti. ak xare bu métti. waaye nag wéetuma ci woon. gis nga bi ma nekkee ci parti et pouvoir laa àndalan man. yow APR nga woon. loolu adduna bépp xam nañ ko man seul maa doonoon communicateur boo xam ne biñ duggee ci Covid bi ak mars di am. maintenant man maa daan taal sama téléphone toog ci sama kanamu oto def vidéo publier ko monde entier wax lu ma saf. waaw man loolu jaaxal na ma Moustapha lan moo tax nga nag loolu nga sa xol denc ci ñoom lan la luñ la def. déedéet defuñu ma dara damaa xam li xew dama la wax léegi ni la ku ñeme dañ la déy man nag damee léegi buur yi sama kër maam lañ daan faloo
mboolam ku mosaan a bëgg a falu ci àddina di nga ñëw kër dogo sama maam. sa tàgg lan la. dogo faali maa jor ku ma sàmba yaa jor dogo mi ci dënd yi yaa ngi dégg sama maam dogo mboolem buur bu mën a doon ci àddina boo bëggee falu di nga wax ak moom wala doo falu. billaahi barke Xaadimu Rasuul man nag du ma ànd ak kuy daanu du ma ànd ak kuy laal suuf képp koo gis ma ànd ak moom jàppal ni ca kaw rek la jëm du deltu ginnaaw mukk ginnaaw bu ñu sante yàlla nag julli ci yonent bi alayhi salaatu lu muy kii ndax yow ku la xam-xam ne Touba nga dëkk. Sagnang waa Touba la. doon taalibu Cheikhul waa Khadim Touba la. mais dañuy wax ne moom Diomaye gëmul Serigne Touba bi mu ñëwee ba Mbàkke demul siyaare ci Sëñ Muntaxa. kaay nag tuuti ma wax la foofu mbaa xam nga ne Diomaye bi mu ñëw premier programme am bi mu ñëw Mbàkke premier programme am ñëw siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha doo ko def dara la xam nga loolu. avant moo dugg ci dëkk bi nag woote waat nañ ca kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ku nu fa jot du ma tudd turam ca bëkk néeg ya ni ko le président Bassirou Diomaye Faye moo dugg si moo jëm si Touba di am karawaan bu mu fii def waaye dafa bëgg balaa def dara balaa wax dara balaa jàpp dara balaa gisanteeg kenn gisanteeg la xalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toog toogaayu Cheikhul Khadim fii ci réew mi bëkk néeg ba ni ko sëriñ bi dafa fatu nii la demee de Bassirou ab taalibe la de Bassirou sëñ Bassirou lañ ko tudde de borom mbég meeg taar bi gaal gi nag daaru minam lay déparé dama ni gars yi ñëw leen ñëpp xañ nañ ci ku mer kalaameel yàlla gars yi dikk leen ñëpp xañ nañ ci ku mer kalaameel yàlla mbir mi yaatu na gars yi ñëw leen mbir mi yaatu na ñëpp xañ nañ ci nga ne ku sàcc ñu teg la ci yoon loolu nag maa ko wax dama ne ku sàcc alalu réew mi moom bis ni ki tey sàcc jeex na fi afaaxa caaxaan faaxee ku déggul séeréel nag teel a la jàngi séeréel ndax Diomaye am na discours yoo xam bu koy def faaw mu laal séeréel man teel naa pare ay affaire séeréel afaaxa jaakamaako juukamaaki Moustapha Diomaye mbaa ab tab la. Diomaye sëñ Bassirou lañ ko tuddee xam nga man xooluma ko tabee xoolal alaaji Medoune xooluma ko tabee xam nga kan laa bëgg ku jàppale réew mi ku tabax réew mi ndax man sant naa sëñ Touba teral na ma bu yàgg sëñ Fallou may jox dépasse ca du añ si ñaari soxna laa yor ñaari oto yaa ngi dégg. Moustapha fan yii dafa am na koo jengoon de. am na ku ma la gis nga àndal Maroc de di tukki am na ku ma gis nga àndal Maroc de. kooku sama soxna la. waaw ñaari soxna yëpp lay àndal. très bien damay ànd ak kii tey bu subaa ma ànd ak kee. Medoune xaalis ay kayit la. xaalis. waaw seexlul kenn ku ko liggéey am ko. ku tappale it am ko. te tappalekat yee bari ci réew mi waaye ñun ñëpp dinañ dëkk seen digg. kon daal toog muy dox amatul ci réew mi. déedéet non toog muy dox sax gars yi ñooy wax baatu toog muy dox waaye toog muy dox amut. amul de man de loolu toog muy dox amut. gis nga Medoune. mooy li ma tàmbalee dama la wax ni la toog muy dox amut am réew bu doxee ñëpp am jàmm am réew bu doxee ñëpp liggéey te kii toog ci réew mi fooluwut digaloon ko mu fo ànd kuy fo. xamul sax kuy fo. ndaw ñii nag dinaa la wax dara képp ku mën a doon ci àddina boo toogee ci réew mi di caaxaan ndaw ñi moom seeni carte lañ yor. te bala ñu laa jox carte yi dañuy wàcc ci terrain bi. Diomaye mii la ko fal duy caaxaan. te fiñ ko gën a folee sax. falee sax Touba la. waaw te dafa am dafa Medoune. histoire dafa bind pal gii. histoire rek cee dara. yow ci yan élection nga mus a gis ci àddina ban président nga mus a gis fii ci àddina ñu fal ko premier tour. te Diomaye kenn ñu bari xamuñu ko woon nag. ñu bari xamuñu woon Diomaye dañoo waxat ni yuuxu dina jube fu ñu ko foogewut gars yi nag wax nañ ma ne ma saraxe nañ lu ne. pour Amadou gagné. yow looy wax nii. am na ñu ma ko wax de. ku saraxe loolu. nee nañ ma lu ne saraxe nañ ko gars yi rend nañ lu ne saraxe nañ lu ne waaye sarax ba fi ne yaaree. yaaree man nag fajar laa daan xëy yow gis nga ma jël oto bi. duy ko ba mu fees. mënoon nga cee rus Fallou Lo de. déedéet kooku aalami ci ndaam si rox ju ko mbag gaydal moom nit ku baax la sëñ Fallou Galas Lo nit ku baax la kooku du politicien sëñ Fallou Lo fajkatu aajo la. dinaa la wax waaye nag dinaa am ñu ma dénoncé ñooy dénoncé. gis nga Medoune. barki dem bi ma demee Abidjan Coupe d'Afrique bi taxaw gaynde yi départ fii jëm Abidjan sëriñ sii nga xam ne ñoo nekk ci internet bi maa ngi leen di alerter waxal naa leen ni leen dinaa mos a dal ci seen kaw.
ab sëriñ gune gu ndaw da ngay jàngi ba wattu xam-xam sonn ci xam-xam xaw ma bokku ci mais réew mi yàqu na Sénégal yàqu na man li may woo ci ay nit ca bitim réew di ma kalaameeg ay gune yi nekk fii ci dëkk bi daan dañuy def ay sëriñu tariyaax kenn xamul nu toll barke sëñ Touba tudduma kenn nag waaye damaa bëgg yu mel nii bu amatee muy match muy làmb muy jongante bu mu mën a doon bu kenn ni diwee am nangam waar yii ñu leen di waar ay kàcc la te gis nga ku ci say vidéo bëri ca tableau ban lay waaree bu yàggee kenn dootu la jox benn dërëm ndax dañuy xam ne kasab të nan moytu kasab të nanu moytu kasab të boo doonee gone gu ndaw da ngay liggéey boo mënta liggéey nga jàngi xam-xam doo ko faj aajo waaye toog ci internet bii rek ku ñëw nga affronté ko toog ci internet bii rek lu ñëw nga am ci baat toog ci internet bi rek di way def nangam ba pare yëkkati kaamil alquran nan bàyyi alquran ji nii fooye alerte naa la képp ku ma gisati nga kitaabu ci sëñ Tuubaa wala ma nga gisati nga kitaabu ci yonent bi daan ne nangam ak nangam ay am te doo yàlla sa baay du yàlla amoo maam ju yàlla amoo maam sax juy faj aajo dinaa la engagé bu yàggut am na gune gu tuuti gu ma gis gune gu ndaw goo xam ne féttagut sax ci xottu nen xaw ma Tuubaa la dëkk xaw ma fu mu dëkk mais kooku xarafagut sax kooku baayam da ko war a jël yar ko tàggataat ko bu yàggut la wax ni gis naa yonent bi nangam na yonent bi fii mu toog fi la xale bu tuuti kooku su ma ko gis maa ngi gis ci sëñ Bamba damaa jug di ko wër bu ma daje woon ak moom baat bi lay jël bopp beeg baat bi lay tàggale billaahi barke Xaadimu Rasuul woo naa ko ay yoon wuyu ma téléphone waaye su ma ko gisan dina xam ni lépp dëgg la maa wax loolu de nanu def tere menacé wu ma kenn nag nanu def tere attention. maay Moustapha. waaw mënoon nga ci rus nag sa mbër mi donte am nga combat ak kële. kan la sa mbër mi. waaw kooku sax moom dinaa ci ñëw. man ci kanam tuuti bu ñu demee ba làmb ji taxaw dinaa ci ñëw incha allahu rabbi tey vidéo bi may def damaa bëgg wax yi ma naqari yëpp waaye nag sëriñ si maa ngi amaat leneen lu may waxaat mbir lii na jàll. dafa am sëriñ boo xam ne sëriñ sëpp damaa bëgg nu bàyyi ko xel dégg nga sëriñ sëpp damaa bëgg nu bàyyi xel sëriñ bii may tudd. kan la ab sëriñ la. du toppalekat. mooy sëriñ Mohamed Samb soldaaru sëriñ Touba. bu sëriñ sëpp meleen ni moom xolub kenn du tàng. xanaa da ngaa xulóog sa waaj sëñ Cissé wala. sëñ Cissé ab sëriñ la ku baax la. sëñ Cissé ku baax la mais bokkul damay cité rek. xam nga sëriñ si dama ci am ay xarit yu dëggu. sëriñ Cissé sëñ Babacar mën naa ko tudd moom jàmbaar la asgor la. faris la fajkatu aajo la te nekkul ci ay tappale. xam naa ko bu baax ndax fréquenté naa ko moom ñeme naa ko waaye sëriñ Mohamed Samb boo gisee tax ma ciy insisté. waaw soldaaru sëñ Bamba. ngërëm du caaxaan. baayam gërëm na ko yaayam gërëm na ko te boo ko fekkee fa mu dëkk di nga xam ne kii fawut faluwut tappalewut nekkul ci ay caaxaan sëriñ si bàyyi leen xel Mohamed Samb soldaaru sëñ Touba bàyyi leen internet bii ngeen nekk di fen rek. Moussa Ba foog naa ne fii la ñuy tàggatoo yaa nga jëm umra yaakaar naa. waaw incha allahu rabbi maa ngi jëm ci dëkk bu tedd. ndeysaan di makkatal mu karam di siyaare ji Seydina Muhammad. sallallahu li dama laa wax léegi ni la man sant naa sëñ Touba bu baax maa ngi dem fépp ci réew yi yaa ngi dégg am ci kër yi am ci oto yi di tukki ci réew yi bi may dem di siyaare ji yonent bi sama baay at yi ma am di dem ci yonent bi mu koy am demut ci yonent bi. dëgg la sama yaay at yi ma am di dem ci Seydina Muhammad di fa jaamu ji yàlla bi mu koy am demut ci ñoom yaa ngi dégg bii mooy sama deuxième fois boo xam maa ngi dem ci Seydina Muhammad te day yokk insha allahu rabbi kon nit ñi nañu góorgóorlu te bàyyi géwal yi ni sànni xeer képp ku ma dégg nag nga tuddub géwal dinaa la engagé loolu laa amanti lu may wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi félicité nag alaaji aada xasaayit jàmbaar la ci combat bi ñu ngi koy félicité ci victoire bu rëy bii déer toj ñu ci otom mais téléphone am yàqu na ci di sant alaaji Sañang Mbay mu sëñ Abdou Fall ci ki jàmbaar la déer lakku ñu dara moom Baay Fall la koor gi yëpp Tuubaa la ko daan defee koor gi yëpp da daan dem Touba yenu ci bool yi ci nen yi yenu ci ginaar yi dem ci sëñam di faal ci ki mooy sëriñam takk ndigg li te ab géwal la xam nga ni kooku am na jom bàyyi lépp waaye gis nga nag bi lii ñëwee mu xam ne lii da cee war a góorgóorlu xam ne lii da cee war a jàpp xam ne lii tubaarkàlla macha allah mbir la moo xam ni buñ ci jàppee ñun ñëpp Sénégal gépp am ndam. mu bàyyi mboolem li mu jàpp rek daal di ñëw jàpp ci affaire bi. Médoune moom ànd Babacar. waaw Médoune moom comme ñëpp rek. Médoune liggéeykat la boo xam ne dañ koy jël def ak moom contrat mu liggéeyal la. Médoune moom faru fenn
képp ku fi toog ci réew mi moom it di nga ko soxla noonu rek la demee Alaaji Medoune Fall jàmbaare nañ koy suivre nag ndax yu leer yëpp moo koy wane moom it waaye nag site bii may waxee nañ ci bàyyi xel MPROD maa ngi ñaan ci barki sëñ Touba yàlla nañ ko site bi yàlla nañ ko ubbi fépp ci réew mi amiin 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 ndax nag yéen lu leer rek ngeen di wane yéen àdduna bépp bàyyi nañ leen xel yéen a ngi sagal nit ñi yéen a ngi tëral nit ñi Medoune nag yow dama lay beral loxo spécial di la ñaanal suñu borom defal la jàmm Bour Sine Coumba Ndoffène samaam ku ne xam na ne moo seere woon sëñ Bamba yow yemoo ci di ma interview da nga may interview di yëkkati sa teraanga di ma ko jox guddi ak bëccëg ba pare di ma conseil lu baax maa ngi lay ñaanal ci darajey sëñ Touba ni soorool Touba ba di jëllalee yàlla na say mbir di jëm kaw noonu ndax Baay Faal nga taalibe nga di nuyu sa soxna nit ku baax la moom it di jigéen ju baax di jigéen ju muñ jigéen ju la bëgg jigéen ju la sago ma yàgg koo xam ca waaw soxna Jami ku ko xam ko ci kii ci personnalité ku ko xam ko ci dignité ku ko xam ko ci maanaa lu réew mi bari biir wi lu réew mi bari coow moom danaan dégg rek waaye nag Medoune bii fi lay daanele dafa am coow loo xam ne bu yàggut am na fii ci dëkk bi mu fekk ma tukki ci am réew Maroc la ma fekk nar na maa def vidéo sax waaye dama ne woon damay bàyyi ba ñëw Sénégal ay waay mbokk yi nañu bàyyi sutura yi nit ñi ne xaddi ñaaw na de nanu bàyyi wili pande nit ñi ni wili pande yéen jigéen ñii xanaa xamu leen ku fi baax jigéen a ko jur wallaay waaye bës bu mu leen jaral ñuy toog ci internet bi di saaga seen ndey guddi ak bëccëg waaye TikTok bi bës bu mu leen jaral ngeen di ubbi ay compte TikTok ñuy saaga seen ndey ci TikTok bi guddi ak bëccëg xanaa xamoo ni nit koo gis muy dox ci kaw suuf am na ñu ko bëgg am na ñu ko bañ ñii am nañu noon ñii amuñuy noon di leen di bàyyi xel seen noon yi yéen jigéen ñi waaye bëgg bës bëgg a siiw di leen jaral maanaam guddeeg bëccëg ngeen di waxante nangam di weerante yéen ñëpp c'est la famille tappali yi bëgg naa ngeen génn ci am na ñoo xam ne jëmunu fenn bu leen di bàyyi xel fekk koo xam ne mandat yi moo xam tekkiwul dara adduna bépp ko bërgal ngay siifur ay mbiram guddi ak bëccëg di coow ci moom guddi ak bëccëg ñu leen di invité ci ay live ngeen di daggante ay saagay ndey di leen invité ci ay live ngeen di xaddi ay sutur loolu bëgg naa mu jeex ci réew mi gouvernement Diomaye bi de loolu gouvernement bi yëpp dina fi jeex nag Diomaye day borom caq du xeex ak borom baatum neen te ku amul ku la fajal gàcce da ngay daw gàcce wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh